asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu di nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu fu ñu mën a ne te ñu bàyyi xel ci seen télévision bu mag bi di BD TV fii lay xewe di studio sunu yaay associé ci immeuble Cheikh Mamadou Fadal Mbacké xàll wi jëm Daaru Salaam ci rana bi jàkkaarloo ak clinique gu 18 safar nuyoo beeg siyaar bi nag ñu ngi ciy jiital Serigne Mountakha xalifatul am di ñaan suñ borom may ko gudd fan gu ànd ak wér di ci teg mbokkam ma Serigne Khalid ibnu Walid Khalid Serigne Khalid mu borom Daaru Moxti noonu la ñuy siyaaree Serigne Amdi Khady Fall ko ñaanal mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi di am mbégteeg kontaante santaat yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye sant Seexul Xadim sunu yaakaar tey ëllëg dellusiwaat fii ci émission kër gi di àddu ngeen di teewlu ni ma ko waxee woon démb dañoo nekkoon ci Cheikh Mamadou Fadal jàmbaari Seexul Xadim jooju fas yéene dellusiwaat àndaat ak yéen yeggale ko jataay boobu maa ngi ci feggoog sama nijaay Alsaan Ndooy Baay Faalub Serigne Bassirou Thioune ak Serigne Babacar Mbaye Gabon ci xarala gi ñu ànd ak Serigne Bara Sarr di sant bu baax ci mbokku téléspectateurs yi ni ñu bàyyi xel émission bi commentaire yi yëpp ñu ngi koy gis ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni rek ma bàyyi sama nijaay Alsaan mu nuyoo incha allah ak suñu gan gi bu ko defee ñu jàll ci waxtaan bi yaa Alsaan bismillah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki BD TV Alassane Ndoye Baye Fallou Serigne Bassirou Thioune maa leen di nuyu te di leen siyaar te di leen ndokkeel te di leen jaajëfal di nuyu soxna Fatili Kara taalu bépp Serigne Modou Kara Nooreñ soppe borom Daaru Moxti bi maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Serigne Babacar Mbaye Gabon nekk ci sama wetu càmmeñ di taalu bépp Serigne Abdou Sakor Fall ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal te di ko ndokkeel te di ko dalal jàmm fas yéene seq ak moom waxtaan wi di nuyu Serigne Bara Sarr mi nga xam ni moo nekk ci xarala gi nuyu leen ko siyaar ko jaajëfal ko di nuyu sëñ Ahmadou Jong borom kër gi ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar di ko jaajëfal di jaarale sunu kàddu ci BD TV di bàngaas benn ci moom waaye nu nekk ci immeuble Cheikh Ahmadou Fadal studio sunu yaay Astou Sey jàkkaarloo clinique gi fi safar ci xale yu jëm Daaru Salaam foofu la ñuy àddoo ngeen di déglu nuy nuyu sahibul fadila borom gënee li Cheikh Mahamadou Muntaka yal na yàlla guddal fanam te mu ànd ak wér noonu la ñuy nuyoo Serigne Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yal na ko yàlla sàmm te wattu ko Serigne Khalid ibnu Walid xalifa borom Daaru Moxti noo ngi koy nuyu di ko siyaar di nuyu xalifa Cheikh Mahamadou Fadal di Serigne Abo Baraka mi nga xam ne way juróom bu tedd wa lañ tuddee immeuble bi noo ngi koy nuyu bis bi ñuy seenu di ajjuma yal na ko yàgg jiite ñu yàgg ko ànd ak moom soxna maam Faati jërëjëf sama nijaay Alsaan ci nuyoo bu matale bu am solo boobu ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax nijaay Babacar bismillah asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen di ziyaare te di ngeen baru àq te nag di ngeen yëgal ni sama làmmiñ dafa sëtu waaye nag li ma bëgg fas yéene naa ko baaxee doomu aadama yi maa ngi ziyaare waa kër sëñ Fallou sa njiit sa bopp sa kanam sëñ Abo ak njaboot gépp di ñaanal jullit yëpp di ñaanal waa kër sëñ Abdou Sakor sëñ Fallou Fall nekk sa kanam sëñ Moutala Fall sëñ Moustapha Fall sëñ Tara Fall sëñ Bada Fall di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram ak xéewal bu bari te di ko ñaanal jullit yëpp ci barke Seydina Mohamed barke sëñ Fallou jërëjëf sama nijaay ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ni mu ko waxee woon rek fi ñu daanele woon démb sama nijaay Alsaan ci Cheikh Mamadou Fadal jàmbaari lislaam jooju nga xam ne histoire dootu ko fàtte waaye yoonu murit dootu ko fàtte muy koo xam ne jëf na ci umma islamique bi lu ñëpp teg bët boole njabootu Cheikhul Khadim gi mag ñi fi nekkoon te àndoon ak Cheikhul Khadim tam jamononte woon ak ñoom ak ñi nga xam ne ay taalibe lañ ñëpp mu boole leen uuf sax ba uuf ñu dul jullit ndax ni ma ko waxee woon démb rek
sëñ Fallou moom yërmande la woon ci jaam ñëpp. wallaahi. yërmande la woon ci doomu aadama yëpp ak mbindeef yi waaye yërmande la woon ci yoonu murid wi nga xam ne moom lañ doon xoolee si magam je Cheikh Mamadou Moustapha moom lañ doon xoolee Cheikhul Khadim ndax moo wutu Cheikh Mamadou Moustapha def fi jaloore yu rëy yu am solo. doyoon na sëkk rek mu yeggale woon jumaa ji waaye Serigne Fallou moo fi indi raay bi waykat ba loolu la ko wax moo fi indi raay bi moo fi def jumaa ji moo indi loolu c'est Cheikh Mamadou Moustapha la. waaye Serigne Fallou moo yokk jumaa ji yeggale ko. marché Ocass Serigne Fallou la autoroute yi ci Touba yépp Serigne Fallou la liggéey wi fi liggéey bu am solo boo xam ne histoire dootu ko fàtte moom Cheikh Mamadou Fadel Mbacké ñu wàcce woon suñu kàddu nag démb ci liggéeyu jumaa yi nga xam ne fi lañ tolloon démb bi ñu wàccee kàddu gi ñu fas ko yéenaa ubbee yeggale ko doog a jàll ci leneen bu ko defee sama nijaay nga indil ñu ci ay leeral ci yeggale jumaa jooju ba noppi ñu doog a dugg ci njébbalu Cheikh Mamadou Fadel gi nga xam ne waxoon nga démb ne dafa jaayoon ak njuréelam jëndee ko ak taalibe ba noppi jox ku tedd ki àddiya njëg gi mu ko jaayee mu joxaat ko àddiya ak lañ ca jokkalante ak la ca xew lépp bu ko defee nga dugg foofu sama nijaay. waaw soxna Maam Faty foofu nga wàccee sa kàddu foofu rek la foofu la ñu toll woon démb noo ngi woon démb ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. noo ngi woon ci digganteem ak jumaa ji. jumaa ji ni nga ko waxee Cheikh Abdoulaye nee na. bu dul woon guerre mondiale sëriñ Moudou Moustapha dana ko yeggale. waaye sëñ Moudou Moustapha bi guerre mondiale bi amee dañu taxawal liggéey bi. mënoo seq ak nit ay teraanga sa jàmm di jàmmam. mu nekk ci musiba nga mel ni ku ko yëgul. orma jooju la sëñ Moudou Moustapha doxaleen diggante ak tubaab yi donte ay muslim ay yéefar lañu. loolu la fa doxale woon. nga xam ni kon jumaa ji lépp jumaa ji raase na ba ñu kuule ko waaye benn sooroor jugut. sooroor bu ci nekk sa pàkk nga fa jugut bërëbu sëñ Tuubaa bi dara jugut. pàkk baa fa nekk sëngal bañ fa defoon. muy tàppaat ba loolaa fa nekk. nga xam ni Cheikh Mamadou Fadel bi mu jógee bi mu nee bëreet rek. moom ci xubba bi tiim bërëbu sëñ Tuubaa bi ci la jëkk a songu ab liggéeyam. ci la ko jëkk a def ba kera sooroor bi biñ ko defee ba xolli coffrage bi. defar finition bi nee ñu Sëriñ Fallou kera mbég na mbégte moo xam ni mëne su ko natt. nee ñu keroog li mu tëral ci nag kenn xamu nu mu toll. li mu joxe ci ay naan kenn xamu nu mu toll. Sëriñ Thierno Sall. taalibe borom daaru la. ci mag ñi la bokkoon. te borom daaru féetale woon ko sëñ Fallou ci jumaa ji. keroog moom la teg lépp ci loxoom. maam Thierno Fall. maam Thierno Fall moomee moo yoroon keroog lépp bernde yi ci loxoom la nekkoon taalibe borom daaru ci la. bokkoon ci seexam yi waaw Sëriñ Thierno Sall Sëriñ Thierno Fall. Sëriñ Fallilou bi mu ci jógee. mu daal di ñëw ci sooroor bi nga xam ni moo féetee kër sëriñ Abdoulaye daal di koy song. sooroor boobu mi ngi toll ci ñeent fukki mètre ak juróom-ñaar ci la sooroor boobu toll. sooroor boobu nag bi muy noppi daa fekk sëñ Fallou dem Ndakaaru lépp rek ci liggéeyu jumaa ji rek ko tax a jóg. am itte yu mu fa doon dox am taalibe bu ko fa fekk ni ko sooroor ba féete na kër sëriñ Abdoulaye day ñu doon ko liggéey far na noppi. kuule nañ ko kulaas ba noppi na démb ci altine ji ci la noppi Sëriñ Fallou mi ngi na ca bégte moo xam ni bi mu wiñ koo dikk dañu oto bi ko génn Touba ba bu fekkewul egg sooroor bii doonte ci liggéeyu jumaa ji laa nekk oto bi moom la génn sama loxo mi fasatuma yéene mukk dara noppi te du damaa teewee noppi ga sëñ Moudou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañ joxe oto booba oto ba mujj na moom it joxaat ko keneen waaye sëñ Fallou moom oto booba kere yënduwul ci loxoom ndax li mu fekkewul noppi sooroor bi kon sooroor boobu noonu la toll mu door caa jóge nag di topp sooroor lépp lu di sooroor daal moo ko ci def lépp lu di xuba moo ko ci def moo fi def daaray kaamil ji moo fi def sooroor bu mag bi mu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall moo def sooroor bi nga xam ne moo def xuba bi nga xam ne moo tiim Seyxul Xadim Moustapha ak daaray kaamil kon yooyu sëñ Moudou Moustapha nag jëmmi bâtiment bi noppi na ba mu kuule lépp waaye sooroor yi moom sëñ Fallou la ko fi moom la ko sunu borom dajaleel moom mottali loolu ñëwoon nañ ci sooroor bu mag bi ci kim ko seqaloon soxna maam Faty bi sooroor bi noppee bu mag bi mu di maam Lamp Fall Sëriñ Fallou mbég na ci mbégte moo xam ni ginnaaw li mu waxante woon ak tubaab bi yëkkati na juróom-ñetti millions ca jooju jamono ni maa ko bëggale jëmm ji nga xam ni waxtaan na ma ak moom ci sooroor bii
nu di ci wax mu di ma wax li suuf si àttan ak li suuf li àttanut ba nu am ci déggoo ma bëggoon téeméeri mètre waaye nu mujj jibboo ci juróom-ñetti fukki mètre ak juróom-benn sooroor bi noppi mel nii ma tudde ko sama wajuru tedd wa di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nga xam ne moom laay roy ci kaw suuf ak ci taalibe ginnaaw ba ca des suuf laay roy ci ak muñ kon ñii laa nekk noonu waaye jëmm ji di escatana dinaa ko jox juróom-ñetti million neexale ko ngir liggéey Sëñ Tuubaa bi ni ma ko bëggee mu defal ma ko ni kon soxna maam Faty escatana ak sooroor bi Cheikh Mamadou Fadal mi ko doon liggéeyloo. macha allah jërëjëf sama nijaay Assane yooyu leeral am na solo ndax ku toll ni Cheikh Mamadou Fadal liggéey loolu liggéey ba liggéey ba sotti mu am mbégte mu toll noonu ba yëkkati lu toll juróom-ñetti million yokkal ko te mu ne ko woon lii mënta nekk te sëñ Fall ne ko woon lii laa bëgg mu nekk ba mu nekkee mbégte moom ci am tax mu dikkaat bégalewaat ko moom tamit lu toll ci juróom-ñetti million nga xam ne mbégteem sëñ Fall loo ko waral waaye bokkutoon ci njëg bi nga xam ne moom lañ waxaale am na solo ñu ngi lay ciy jaajëfal bu baax a baax waaye fi nga ñuy dikkal rek mooy nga yeggale ko démb muy kàddu yi nga xam ne Serigne Fallou jokkalante woon na ko ak Cheikhul Khadim bi mu jébbaloo ci moom bi mu ko jaayee ak njuréelam jënde ko ak taalibe ba noppi jébbalaat ko njëg ga def ko addiya ci moom ak kàddu yi nga xam ne moom la ko ku tedd ki waxoon ak Cheikh Mamadou Fadal lam ko tontu. waaw soxna maam Faty foofu Cheikhul Khadim dafa nekk ci Thiène Jolof nekk faak sëñ Modou Moustapha nekk faak sëriñ Fallou nekk faak sëriñ Mor Rokhaya Bousso nekk faak sëriñ Massamba Mbacke xam nga lii moo di bokk sëñ Massamba rakam la ñii ay doomam lañu kii ab jarbaatam la sëñ Mor Rokhaya Bousso jarbaatam sëriñ Touba mun leen damaa bëgg waxtaan ak yéen dénk leen li ne fi man lu ko fiy jële dara du ko fi jële lu dul ak taal bi dara du ko fi jële lu dul jaayante ndax man kat da ngeen maa fekk ma jaayanteeg yontu yàlla Muhammad te bi may jaayanteeg yontu yàlla Muhammad sama bët dëlagul ci moom dama koo yëg ci sama xol alayhi salaatu wasalaam bayaxtu fil xalbi wa fil midaadi wa xalamal bashira shal am daadi damaa jaayante ci sama xol ak sama xalima ak ci sama daa te booba sama bët dëlagul ci moom kon nag lii fi nekk jaayante moo ko fi jëli ku ko du ma bàyyi kenn sëñ Moudou Moustapha ak sëñ Fallou xam ne ñoom lay waxal du ma di jaay kenn sëñ Mor Rokhaya Bousso xam ne moom lay waxal du ma magi kenn sëñ Massamba xam ne moom lay waxal lii fi nekk jaayante moo ko fi jële ku ko fi wut si may sa baay di sa mag di sa ndijaay ku ko fi wut si wut sequnu dara ñuy jébbalu di jébbalu ba ak sëñ Fallou mun ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira njuréel gi nga ma jur jaay naa ko jënde ko taal mun ko nangul nañ la ko mun ko defaan naa ko addiya est-ce que sëñ bi ni tekk mun ko bu ko def barkeelu nag di ma ko delloo est-ce que du ma doom ju bëgg a doon bàyyam du ma taalibe bu bëgg a cheikh damaa bëgg a seey ci sa jëmm ji rek bu ko def kon dalay fàttali kàndu démb ga damaa bëgg a seey ci yow bu seeyee ci sëñ Tuubaa kay sëñ Tuubaa lay doon mu ni fii ngeen may gis nag sëñ Tuubaa ngeen di gis bu ngeen ma noppee gis doomi sëñ Tuubaa ngeen di gis lii moo kàddu gii moo waral lii sëriñ Tuubaa nangul ko foofee ca Thiène Jolof waaye bi ñu waaxoo ba dikk dem njaareem foofeet dafa faa yeesalaat ci la bind nag ay bind yoo xam ni daf ko firndeel ci sëriñ bi mu ko nuyoo ba noppi de ko nuyu yaa ayyuha sayxun nafiisul murtaja yaa faatihan maa kaana xablu murtaja béxtu bu niwatiya bil iraada lakum bi kay ahsa bi xar xaada min baxdi ma saraytu mooha minni ahyaytuha lakum bi xayri minni li ma la jaay boole naa ci sama wajur wu tedd li ma yor tey ci sama loxo moo di fukki junni xaalis mooy sama mbay yor naa kaamil alxuraan bu ba nawet ba asamaan sebbee donga yi nekk ci tool yi nekk naa ci kaamil donga yi ñoroon na sama kaamil bi noppi na ñeent fukki taalibe laa am boole naa ko ci sama kërum jaareem boole naa ko ci soxna maam Faty kii lu mu deseeti dara joxe na lépp nga xam ni donga yi doon bay da leen cee boole ndax bépp taalibe la ko wax te ñeent fukki taalibe la am boobu yor fukki junni xaalis ak kaamilu alxuraan ak soxna Awa Bousso ak kërum jaareem soxna Awa Bousso dafa mujj ni ko
segam ñoon joxe nga ma addiya léegi nag naa topp sa ginnaaw ngay sama jëwri deel jële ci sëñ Tuubaa di ma indil loo ma indil rek ci sëñ bi ko jële Allahu akbar. kon jooju jëmmu bu bisam dee ajjuma nu am jataay sëriñ Babacar Mbay Gabo soxna maam Faati li Kara toppe borom daaru bi noonu di ci waxtaane war nañ ci xuus bu baax a baax kon soxna maam Faati ba kàddu gi del si waat insha allah baarakallaahu sama nijaay kàddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax yóbbu nga ma sax dimension ndax jàmbaar jooju nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal kàddu yi nga xam ne moom nga indi ci moom ci jébbal googu mu jébbal Cheikhul Khadim boppam ba noppi ndax mënoon na ne sëriñ bi sama waajur rek bokk na wallaahi waaye bi sëriñ bi nekkee waajuram ba noppi moom dafa ñëw jébbalu liy jëriñ ci yoon wi muy jébbalu bala ngaa doon a murid dangaa jébbalu sëñ Fallou jébbaluwaat ci sëriñ Touba ba noppi jaay ko njureel gi mu ko gi nga xam ne moom la ko jur jënde ko ak taalibe ba noppi def ko addiye ne ko nag bu ma ko defal barkeelu dama ko def addiye kon moom la mu bayoon ak ay taalibeem ak njabootam ak waajuram ak la mu am lépp jox na ko sëñ Touba kon deseelul dara moom Cheikh Mamadou Fadal kooku nag bisam bu demee nii li ñu duggee ci nii war naa mën a nekk ndax ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Fadal ni ma ko waxee woon démb rek doy na sëkk ñu ne moom Cheikhul Khadim mooy waajuram mu góor soxna Awa Bousso mooy waajuram mu jigéen nga taxawee foofu xool kan mooy Cheikhul Khadim xool soxna Awa Bousso ak ay jëfam ak ay jaar-jaaram doyoon na sëkk ci ñaar ñooñu waaye sëñ Fallou yemul ci loolu dafa liggéey ñi murid yépp di liggéey parce que dafa jébbalu ba noppi doon liggéeyal Serigne Touba ba noppi jël njuréel ga lépp jaay ko jënde ko ak taalibe joxaat ko àddee kon kenn du Cheikh Mamadou Fadal yàlla na nu ko yàlla fayal bu ko defee dañuy bàyyi sama nijaay Babacar moom tamit dugg si indil ñu moom it li nga xam ne moom la indi ci jàmbaar jooju di Cheikh Mamadou Fadal ndax maa fekke moom olof yi wax nañ ne bakkan lay laaj waaw mbokk jóge ji man nag lu ma fekke ak lu ma dégg sama waajur jamono yooyu sax fekk na ma gane àdduna waaye li ma dégg samay waajur ak yi nga xam ne maa toog sëñ Fallou defar ma ko loolu laay wax ak yi ma fekke gis ndax 1966 bi may am juróom-ñetti at di xàmmee bu ñu masaan a jóge Touba Ndakaaru ñëw Touba màggal si bu ñu ñëwee boo gisee ciment ab tabax ciment sooloo bee nga gis baa gaar ba waaw gaar ba nga gis baa sooloo làmp faar bi jumaa ji yooyu doo nga fi nekkoon tabax waaw du kër sëñ Fallou du genn kër nag kër yëpp ay néegu ñax lañu woon yu jekk ak néegi seng ak sàkket waaw kon Touba am na lu ma fi xam waaw léegi damay wax ci mbaaxug sëñ Fallou gi nga xam ni da koo def dégg nga dafa am benn usine bu nekkoon Ndakaaru bu tudd Saint-Pafri usine bi demoon ba nar a tëj usine bi 1964 la ñu ibbi woon usine bi sama waajur wu góor fa la doon liggéey ba retraité dem màkk jóge fa retraité sama mag ju góor nekk fa waaw kon foofa am na lu ma fa xam usine bi ki ko tabaxoon moom ko ki ko ibbi woon mu ngi tudd Mohamed Mekwa ab marocain la usine bi piisu Lagos la daan liggéey ak ay piisu Vox dégg nga ndax jamono yooyu usines yi Ndakaaru benn usine bu ñuy wax Cap-Vert ak benn usine bu ñuy wax Icotaf Cap-Vert moo daan defar coton bi dégg nga bu defaree coton bi jox ko Icotaf ràbb ko bu ko Icotaf ràbbee jox ko Saint-Pafri daal di koy dessiné cuub ko def ko ay Lagos dégg nga waaw léegi ba ma demee noonu jamono yooyu Ndakaaru man si li ma si xàmmee ay 67 68 li ma fekk xàmmee ko jamono yooyu dañ daan ñëw géej fekk nit ñiy napp ñu ne leen kaa leen ñu jëleen si usine bi ngeen liggéey
nit ñi bañ ndax jamonoy napp bi da ngay dem xëcc mbaal boo xëccee mbaal bu ngoonee ñu jox la fanweeri dërëm bu mbaal mi kee fanweer baa ñeent fukk te ñeent fukki dërëm booba alal la ju baree bari waaw ñeent fukki dërëm ndax jamonoy kër yu bari fukk ak juróom nga ñuy dépassé baa ñaar fukk waaw dégg nga man mii bi may xàmmee fekk naa sama waajur yow ñetti soxna dégg nga ak njaboot gu bari ak ñi doon ñëw si Ndakaaru dal si kër ga sama waajur daan joxe ñeent fukki dërëm dépasse dégg nga dégg nga kon lu ma xam laay wax dégg nga léegi usine boobu ba mu ibbee dafa liggéey lu mat sam papa nag moo ma ko nettali ndax loolu fekkuma fa ginnaaw bi nag lu bari fekke naa ko fa waaw usine bi dafa liggéey lu mat juróom-ñetti weer juróom-ñeenti weer piis yi muy liggéey amul fu mu ko jaayee dégg nga ñuy liggéey di def si magasin bi rek di liggéey di def si magasin bi ba benn bés genn góor gu ñuy wax Baye Ablaye Lo taalibe Cheikh Mourtada Fall woon mu mag ma Baye Ablaye fa la doon liggéeyee moo nekkoon suñu magu taalibe sama ñoom papa borom usine bi naaru marocain la mu ngi tudd Mohamed Mekouwa daal di ñëw gaare otom di dem sa biroom Baye Ablaye Lo di ko tooñ naan ko mon directeur comment ça va mu xool ko ba saag ni ko yoo mu ni ko waaw mu ni ko fekk ma sama bureau mu ni ko mu ni ko fekk ma sama bureau daal di dem dugg bureau Baye Ablaye daal di dem bureau fekk ko fa ba mu demee Mohamed Mekouwa yërmande gi mu amoon si nit ñi ak néew gi doole yi ak liggéeykat yi mu ni ko Ablaye mu ni ko waaw mu ni ko ba ñuy dalee liggéey ba tey lépp a ngi si magasin yi mënu ñoo jaay dara lépp a ngi si magasin yi booba usine ba 300 ak ñeent fukki nit ñoo fa nekk dégg nga léegi daal di woo ba gardien magasin ba ni ko ànd ak Ablaye ànd ak Lo boo demee nga ibbi magasin yi mu xool stock bi mu daal di xool dem ibbi ko ñaari magasin yi mu gis piis yi rangaroo bari piis yi bari piis yu bari rangaroo Baye Ablaye ñëw mu ni ko gis nga ko de léegi usine bi xam naa dañuy mujj wàññi nit ñi te bu continuer demee nii sax dañ koy tëj Baye Ablaye Lo ni ko da ngay dem sa sëñ Fallou da ngay dem sa sëñ Fallou mu ñaanal la Mohamed Mekouwa ni ko kan mooy sëñ Fallou mu ni ko doomu Cheikh Ahmadou Bamba Mohamed Mekouwa ni koy Cheikh Ahmadou Bamba dégg naa ko waaye nag taxuma miin ko Baye Ablaye ni ko sëñ Fallou moom nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba lu mu wax mu nekk da ngay dem si moom Baye Mohamed Mekouwa ni ko ndax mën naa la faa yónni mu ni ko waaw boo ma joxee àddiya kay lu ma fay demee ak oto ma ànd ak daayira bi fii ndax am nañ fi daayira boo xam ni daayira bu fi nekk fii waaw maa seen njët daayira murit bi léegi fekk na ñoom ñu defoon seen daayira léegi Mohamed Mekouwa daal di koy jox baru piis ak 50 000 enveloppe 50 000 c'est jamono yooyu 50 000 francs waaw xam ni 50 000 jamono yooyu mu ngi mel ni 50 millions dégg nga dégg nga ay 65 66 64 dégg nga 64 62 yooyu xam nga léegi dimanche ñu jël ñaari rapide jamono yooyu rapide yi amoon amatul rapide yu gàtt yu njëkk yi fekk naa ko fi léegi ñu takk ay rajo di jàng Baye Dame Lo ak Baye Cheikh Lo cassette Baye Cheikh Lo ak Baye Dame Lo wuti si Touba léegi bi ñu ñëwee daal di wax bëkk néeg yi yëggu bëkk néeg yi daal di leen bind
ñu toog di xaar ba seen heure jot bi seen heure jotee ñu woore ñu ñëw bi ñu ñëwee sama papa sama waajur bu góor moo nekkoon biraaru daayira ba moo daan wax waaw léegi sama papa ni ko ñun dey Mbàkke ay taalibe lañu sëñ Tuubaa dong lañu yaakaar te xam nañ ni yaay sëñ Tuubaa waaw léegi dañoo bëgg fee ñuy liggéeyee nga xam ni dafa dajale àddiya ak dépasse fee usine ba nga ñuy liggéey booba ba tey borom usine bi mënul jaay dara ma nga este ba lépp ci magasin ya léegi ñu bëggoon nga ñaanal ko usine bi dox su ko defee ñun ñu man fay liggéey di fa daw àddiyee ndax mun kat nee na bu continuer nii dinañu wàññi te bu continuer sax day tëj usine bi dégg nga moo nga jox baru piis bii moo nga jox enveloppe bii sëñ Fallou ñu indi baru piis bi ci kanamam mu teg ci waxam ba si yàgg mu ni wutal leen ma paaka dajji ma kii baru piis bi ma xool gi si ne ñu dajji baru piis bi mu jël waxam bu tedd ba teg ko ci piis yi di dawal di ko raarantu di dawal ba si yàgg mu ni usine ba mu nga tuddoon Saint-Pafri Saint-Pafri waaw Saint-Pafri dégg nga muy raar waxam ci mbaru piis yi di raar ba si yàgg mu ni sotti baax sotti baax kon moo indi tudd sotti baax waaw sotti baax waaw sotti baax dem ngeen wut sotti rek dina baax ndeysaan est-ce que ñu daal di ñëw ba ñëwee ni naag bi sëñ Fallou ne na sotti baax mu ni sotti baax xam nga am naagu marocain waaw ñu ne ko sotti baax mu ni waaw maa ngi xaar bët set sa suba sa waa Nigéria daal di demander commande Allahu akbar dégg nga ñaari bateau gaari ñu sow si piis yi ba mu fees daal baru piis yi waa Togo di def ay commande dégg nga waa Niger di def ay commande waa Bénin di def ay commande Ghana Côte d'Ivoire suñu zone kii bi yëpp zone Afrique ouest bi ñëpp di def ay commande Sotiba Saint-Pafri Sotiba googu nag sotti baax ngi sëñ Fallou waxoon naar bi mënu koo wax Sotiba daal di wax loolu moo indi Sotiba Saint-Pafri dégg nga usine bi dox ba jël nañ ñaari junniy nit dox na ba jël ñaari junniy nit ak juróomi téeméer dégg nga te ñaari téeméeri nit la woon ak nangam yokk nañu usine bi ñaari yoon dégg nga dégg nga loolu si mbaaxu sëñ Fallou loo ko defee sa Ndakaaru ñu bari nag xamuñu ko dëgg la waaw man mii ba ñuy mu jigi at mu jot nag naar ba jël baru piis ak addiye enveloppe jox ko daayira bi ñu ñëw def si yaar jox ko sëñ Fallou ba 68 man mii ma amoon asma bu méttee métti asma boo xam ni bés su nekk ñu deenu duma fanaan dégg nga sama waajur weer wu dee daanaka fu ma daan yóbbu hôpital bi ma daan yóbbu daan nañ ma fayal juróomi téeméer ba juróom-benni téeméer ci jamono yooyu te loolu alaroon ci jamono yooyu juróom-benni téeméer jamono yooyu mu ngi mel ni 100 000 ba 90 000 dégg nga ci jamono yi léegi asma bi sonna ma lool daayira ñu war a yóbbu daayira ci sëñ Fallou sama yaay yal na ko yàlla yokk fan wu gudd ak wér-gu-yaram ku nekk dangaa war a foog sa waajur sa waajur a ngi dund waaw mu ngi dund mu ngi tudd soxna Awa Ndiaye soxna moom tante Fat Ndiaye bàjjen Ngóone Mbay ak maam Yaafi Samb yal nañ fi yàgg lool te wér dégg nga maam Yaafi Samb Adja Yaafi Samb sa bar ña léegi sama yaay ni ko Babacar mii kat guddi gu nekk ñu dendu fanaan booba am naa 68 am naa fukki at waaye boo ma def gisee da ngay den juróom benn at nga am ndax xiibam asma boo xam ne sama dënn bi foo toog di ko dégg léegi bi ko sama yaay waxee wooyu sama papa ni kon dinaa ko jël place ci oto bi ñu dem daal di may jël place ci oto bi
ba ñuy départ nga ma xàmmee boo jógee Ndakaar ba autoroute ab ranga nga woon dégg nga ranga nga woon arokaan ak yooyu yëpp daanaka ab ranga nga woon dégg nga boo ñëwee ba kees gatoron bi commencé waat ba génn kees ranga nga ba Bambey ranga nga su ma jaay Babacar waaw bu ñu déggee say kàddu waaw ci usine boobu nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadal suqali mën naa ne usine boobu nga xam ne demoon na ba dem fayet wala mu dee sax mën nañ ne te Cheikh Mamadou Fadal moo ko dundalaat ba réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal gépp di commandé ay commande ci usine bi ba nga xam ne dem na ba mujj gi mu mel ni usine bi sax mënatut a liggéey lu doy Sotiba moom ñun li ñu doon ay gone yàgg nañoo dégg wax si boo xam ne dañ ko daan wooye Sotiba kon usine boobu tudd Sotiba wala sëñ Fall ne woon sotti baax usine boobu noonu moo doon liggéey Sotiba kon ndaw ñi nga xam ne dañoo mel ni man daan dégg Sotiba te xamuñu lu waral Sotiba ñu xam ne usine bi tuddul woon Sotiba Cheikh Mamadou Fadal moo ne sotti baax ci kàllaam ak naar bi mënul wax lu set mu ne Sotiba waaw loolu moo waral Sotiba ji loolu mooy karaamay sëñ Fallou ci li nga xam ne sëñ Fallou wax naa ko ne mi ngi koy jëflante ak nit ñi di ko jëflante ak umma islamique bi waaye yemul woon ci loolu rek sëñ Fallou wax nañ ne am na naar bu mosoon a ñëw ci moom naar boobu bi mu ñëwee ci moom dafa yoroon ab góom boo xam ne dafa yàgg lool xëy na mu faj ko fu ne ñu am na sax ñu ne góomu probable la woon sëñ Fallou daal di bindub téere jox ko ba mu ko takkee ba mu demee dafa góom bi daa wér léegi ne naar bi doon dañ kumpa lan la sëñ Fallou fajee góom boobu nga xam ne moo ko daloon tam jaaxle woon lool su sooboon sëñ Fallou du ko bindal téere waaye comme naar ñoom li ñuy gëm du bëri wala balaa ñoo gëm da nga leen a wan kiraama moo tax sëñ Fallou bindub téere rek jox ko bi muy dañ kumpa téere bi ba mu tekkee téere bi dafa gis sëñ Fallou bind ci ne naar bàyyil góom bàyyil naar est-ce que waaye mbóot ma la ko Serigne Fallou faje waaye dañ gum dañ kumpa mu doon xool ba xam sëñ Fallou dafa cee bind ab aaya wala leneen lu mu ci bind daal waaye góom bàyyil naar bàyyil góom da ci sëñ Fallou bind mu jeex loolaa ko wéral sëñ Fallou ma sa wax mu jeex billaahi yàgg naa def xar baax ci yeneen sax yu dul yooyu ak yu muy jëflanteeg ay nit waaye ci biir loolu da nga ciy dégg ne murid yi fu ñu mos a nekk ñi ngi bàyyi xel Touba murid yi fu ñu mos a nekk ñi ngi góorgóorlu ci di liggéeyal Serigne Touba ndax Dakar bu njëkk ay tool la woon ba léegi sax ay tool la waaye bu njëkk ak tey dafa bokkul ndax booba murid yi tumuranke na fa diine ak lislaam tumuranke na fa waaye mag ñi daan jóge seeni dëkk di dem Dakar di daani seen doole taxul ñu fàtte woon Touba ndax dañ faa defoon seeni daayira murid bu ñëw ñu ne la daayira bi ngi barab sàngam nga ñëw bokk comme ni mel bitim réew fi nga xam ne foo dem ci àdduna bi ci Europe am na kër Serigne Touba kër Serigne Touba googu am ay daayira murid yi di fa daje di dajale seeni àddee di tàngal kafe di naan di jàng xasida Serigne Touba yi fu ab murid riiree boo jaaxlee ñu ne la demal kër Serigne Touba ga fa lañu lay gindee kon loolu Dakar gii la tàmbale woon ci magi murid yi nga xam ne ñoo fi nekkoon nga dikkal ñu nag ci asma boobu nga xam ne moo la daloon ba sa waajur àndoon ak yow ci ni nga ko waxee ca daayira ba dikk fii ci Cheikh Mamadou Fadal yan karaama la ci sëñ Fadul defal ak yan xarbaax la ci defal ba tax nga tàqalikoo asma boobu waaw maanaam bu ma paree sax dinaa la wax ne ndax damaa yàgg a tukki 77 ba tey maa ngi wër àdduna dégg nga kër sëñ Touba yu bari si àdduna dem naa fa fanaan fa waaye dinaa la ñëw continuer ci li ma doon wax incha allah ba nga xam ne daayira bi dem nañ ba seen tuur jot bëkk néeg yi woo leen ne daayira Sotiba ñu daal di ñëw bi ñëwee daal di jël addiye ji ak baru piis bi jébbal ko sëñ bi sëñ bi daal di xool daal di leen sant gërëm leen ñaanal leen ba mu leen ñaanalee ba pare la ma sam papa ni cat jël sama mbagg yëkkati ma teg ma ci kanamu sëñ Fallou ni ko kii de Mbàkke sama doom la dafa yor asma boo xam ne guddi gu nekk ñu den du fanaan guddi gu nekk ba bëgg biig dafa nan di fanaan léegi nag ma bëgg nga ñaanal ko asma bi sëñ Fallou ni ko bàyyi ko mu gudd fanta doon tàgg bi bàyyi ko mu gudd fanta doon tàgg bi bàyyi ko mu gudd fanta doon tàgg bi dégg nga loolu nag sëñ Touba man nga ko defal waaw
sama waajur nag mu ngi tudd Alaaji Moodu Mbay fa mu dem yal na ko fa yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa teral te teral ko ku fonkoon alxuraan taalibe bu mag taalibe Cheikh Abdou Sakkoor bu fonkoon àddiya ak alxuraan waaw bu dee sëñ Fallou kër yi mu am kër ga ko Houphouët-Boigny joxoon sa Abidjan kër googu falaa njëkk a fanaan bi ma wàccee Abidjan 77 waaw 1977 ba ma nee cëpp aw ma fenn fu ma dem dañ maa yóbbu sa kër ga daayira ba ma fanaan fa fanaan naa fa ñetti fan xaw ma ñeenti fan bu may laataa am kii dégg nga daay fu ma masaan dem nag kër sëñ Tuubaa yi ña nga fa loolu ginnaaw yàlla fu ñuy tuddee yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa dong la yàlla defal fu mu am jàkka ba jumaa ñu wutal fa kër sëñ Tuubaa ci àdduna bi dégg nga réew yi ma dem yëpp ci àdduna bi am na kër sëñ Tuubaa waaw wasalaam maa ngi ñëw. macha allah jërëjëf sama nijaay Ababacar Mbaye Gabon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu ak seede yi nga xam ne indi nga ko ci Cheikh Mamadou Fadal ci loo xam ne yow yaa ko fekkee ak loo xam ne sa waajur la ko defaloon wala loo xam ne ab naar la ko defaloon ci usine boo xam ne moo doon waaja tëj sëñ Fallou ñaanal ko ndax wax dëgg yàlla di liggéey jaraloo rek doy na jafe-jafe di jaay te jaraloo kuy jaay ku ne jaral nga bëgg usine bi tamit bu fekkee dafa jël ay employé am di liggéey ñuy war a jaay pour muy am lu mu fay employé am yooyu njaay mi bu doxatut jarut du am lu mu fay employé yooyu te bu boobaa ci tëj lay mujj te ña nga xam ne ña nga ca woon di suturlu ngir lu ñu yore seen ak njaboot su boobaa dana métti lool ci ñoom ba tax yàlla may ko murit boo xam ne xam na sëñ Fallou dégg na sëñ Fallou mu boole koog moom ñu dem fa ba sëñ Fallou ñaanal leen ba loola nga xam ne mooy usine ba mujj dox sax ba lu ñu liggéeyati dootul taxaw ndax Sotiba moom lu ay gàtt gàtt dégg-dégg yàgg ngaa dégg kii wax si boo xam ne Sotiba lañ koy wax amoon na jaaba amoon na leneen ak leneen mais wax si Sotiba moom yàgg gis na ko fee dégg yaakaar naa bu dee sama classe gi nga xam ne ay ndaw lañ am na ci ñoo xam ne duñ xam lan mooy Sotiba waaye mag muñ koo laaj wala mag mu dendee ñoom di nga xam lan mooy Sotiba ndax mag ñi yàgg nañoo sol Sotiba daan ko teralante sax bu ko defee sama nijaay nga andil ñu foofu ay seede te nga duggaat ci sëñ Fallou ngir ñu mën cee xuus bu baax a baax a baax waaw sëriñ Babacar di Gabon sëñ Babacar Mbaye Gabon indi na fi loo xam ni lu yees peq la donte moom sax lu yàgg ci moom la ndax jamono yi sëñ Fallou ba léegi du lu bees waaye nag lu yees ci sunuy nopp la noonu donte def na nu ay fan ndax ndeke Sotiba tuddul Sotiba sotti baax la tudd waaye comme naar bi arab la sotti baatu wolof bi sotti baax lu sotti rek dina baax du ko man bu ko defee Sotiba kon Sotiba la moom rek lay mën a wax sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm baax di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér amiin xam naa lii la olof yi wax mag mat naa ba ci néeg mat naa ba ci réew barki démb doon nañ ko waxtaane ci mag du yàlla waaye dafa yàgg ak moom dëgg la bu sëñ bi ñaañee waj al saxiira naa yuwaaxirul kabir waj al kabir naa yuhinul saxiir sunu borom defal sama mag ñi ñu yërëm sama ndaw ñi defal sama mag ñi sama ndaw ñi ñu wekk sama mag ñi sëñ Babacar mi kat buñ ko wégul woon lii du génn ci moom moom it bu nu yërëmal woon du génn lii ci noonu kon lii la sëñ Tuubaa doon ñaan te lii kat bu amee jàmm day am bëggante day am soppante day am wóolante day am ànd di yëkkateendoo di tege dooy am kon lenn lu ci nekk bayit boobu buñ ko déggoon dëgg te di ko dund musiba yi ngay dégg yëpp du am ndax mag bu yërëmee ndaw fonk mag loolu jàmm rek lay indi cim réew kon Seydi Babacar Gabon ñoo ngi lay nuyu baax di la siyaar di la jaajëfal ci lii nga nu indil ci ku tedd kii ci jamono ji nga ko indee ci la war a ñëwee Cheikh Mouhamadou Fadal ñu war koo jàngal war koo jàngalaat jàngalewaat ca jikko ju rafet ja ca muñ ga ca dal ga ca teey ga ca yërmande ju bari tudd nga Gabon tudd nga Côte d'Ivoire jombul fa nga jëkk a dem wala ya nga boo fa jëkk la demit bari na foo jaar door faa dem Houphouët-Boigny dafa def mémoire dafa tawat ba nga xam ni amatul yaakaar ci boppam mu def mémoire ba noppi yëgal ko Senghor ni ko fu ne dem naa fa ci àdduna bi waaye neeñ ma du ma wér
ba def naa sama mémoire mun ko téema laa yónnee ci sëñ Fallou mun ko koy kooku mun ko benn marabu la bu nekk fii di sama wëllëre ci Sénégal nu jaxasoo ci lu bari mun ko kon waxal ma ko sama mbir Senghor yónnee ci sëriñ Fallou ni ko président Côte d'Ivoire sax du musulman te yéen xam naa ni seen téere bi waru leen cee ñaanal ku ko gëmut te comme du musulman gëmu ko waaye feebar na ba def mémoire am gis ma ko ba doon ma xamal ci tàggoo daal fi mu nekk ni ne muñ ci jàmmam waaye bëri na ko ni ak dundam li ci des bëreetu dafa nar a faatu man ko nan ko wax sëñ Fall ndax mu defal li ci ñaan ki sëñ Fallu yabal da ko ni fekk mu takki weer mun ko tikki weer yi mu tikki weer mun ko jàkkaarloog man rek mu jàkkaarloog moom sëñ Fallu sëñ Fallu jàkkaarloog moom ab diir ni ko takkatal say weer mun ko takkaat mun ko boo demee tikki weer te jàkkaarloog moom li doon faj office bu wàññi ci bëti jëmm jooju la ko sëñ bi bindul jox ko maasul jox ko tuddul benn ay alxuraan kon Cheikh Ahmadou Fadal jëmm la joo xam ne ni nga ko waxee woon est-ce que moom du jaboot wàkk boot la du jaboot jakk boot la lu fi nekk lu nekk boot na ko bootaay boo xam ni kenn amu ci looy nattam njabootu Seexul Xadim gii ku nekk tudde na la mu di góor mu di jigéen dem na ba yàgg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ni moom ci la ñu bëgg a wàccee suñu kàddu Cheikh Ahmadou Bachir mesam mii kër gi sëñ Fall dafa dem ba yàgg góor gëj fee feeñ te nee na bëgg naa tudde sëñ Fall doom bëgg naa tudde sëñ Bachir doom ab jarbaatam la jël tur woo xam naa moo tiwul sama xel ab jarbaatam jël dem tey la ko Mouhamadou Bachir mun ko Mbàkke mun ko dama laa bëgg a tuddee doom te góor gëj fee feeñ sama jarbaat bi téye ko bis bu mu Bachiru ñëwee nag nga delloo ma sama jarbaat ma jox ko sama Bachiru kon kii war ma ji ci moom ak bëgg gi Cheikh Sëñ Tuubaa yi comme ci tuddewul amul tudde na borom Daaru Muxti doom tudde na maam Cheikh Ibrahima Fall doom nga xam ni kii ñaari Ibrahima yi kii Xalil lañ koy wooye kii Ibrahima kon kooku jëmu la joo xam ni lu ne defal na ko lislaam kon lislaam it di dëkk ndax ginnaaw màggal gu mag gi day màggal gii nag moo gën a xumb ci daje ci Tuubaa gi dimension bi mu àgg kenn yëg ko soxna maam Faati ndax sëñ Fàllu moo créé Kazu Rajab déedéet la ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng moo toog ba yàgg mu ànd ak sëriñ Cheikh Astou Faye moom borom Daaru Muxti mi ngi fi sëñ Cheikh ne na maa ko fekk ci këram gi ci xaayira mun ma damaa bëgg nga gunge ma ci sëñ Fàllu ndax dama ko bëgg a wutal bis ndax sëñ Fàllu mi buñ ko amul woon dara duñ jàpp nan dem ma waxtaan ak moom dina ne sëñ Cheikh Astou Faye nee na bi ñu dikkee nuyoo sëñ Fàllu fay leen dalal leen lu doon seen tànk sëñ Modou Bousso Dieng ni ko dama laa bëggal wutal bis mun ko bis bu mel nan man jumaa ji laa am dëkkub sëñ Tuubaa bii bisu boppam bi mu xëyoon Mbàkke Baay man lii laa am mun ko yow ci sa jëmmi bopp laa bëgg a wutal bis mun ko boobu bis boobu bëgg a wutal mun ko bisu bi nga gane woon jamono moom laa xool muy bis bu rëy bu màgg boo xam ni su ma sañoon bu ñëwatee nu jàng alxuraan tudd yàlla julli ci yonent bi def istixfaar jàng xasida sëñ Tuubaa yi ñaanal la nga yàgg fi loolu Mbàkke ndax mat na ko buñ la amul woon dara du ko jar sëñ Fall ni dën ba ci yàgg mun ko ànd naa ci kon sëñ Modou Bousso Dieng moo créé màggal gi di ko def ci kanamu sëñ Fallu di ko def ci kanamu sëñ Fallu ba gis nga dimension bi mu am léegi te mu mosoon koo wax ni ko benn bis bu mu ko jox addiye joo xam ni kawe na ci moom lool ci naaru gànnaar bu mu war a yëwi doomi Cheikh Sidiya Baba moo fi ñëw ànd ak doomi bàjjanam ànd ak jaamam sëñ Fallu ni ko bëgg na maa yeewee doomi sëñ Sidiya Baba bi ñeent fukki junni doomi bàjjanam bi ma yeewee ko ñaar fukki junni jaamam bi ma yeewee ko fukki junni mu juróom-ñaar fukki junni ni naa leen bu gee jot bu ñu julee gee ba noppi dinaa leen yiwi te dara néew sëñ Modou ni ko teema koo léegi mun ko mat na ko de sëñ Modou bi sëñ daal ni bëri dem këram bi mu demee sëñ Cheikh Astou Faye nee na mu daal di ubbi wàññi juróom-ñaar fukki junni def ci poosam wàññi téeméeri junni ak fanweer jox ma ne ma defal sa poos ñu waax wut ci wàcc sëñ Fall ndikk ci sëñ Fall ñëw naa da mun ko nu ngeen ñëwee jaaxle lool da laa def te sama kàddu bëgg mu deñ sëñ Modou Bousso Dieng yëkkati fanweeri junni yi juróom-ñaar fukki junni yi jox ko ni ko ki nga nu yebaloon muy leble moo la lebal lii Allahu akbar sëñ Fallu téye
juróom-ñaar fukki junni mu ne sëñ Cheikh Astou li nga yoroon mu jox ko muy téeméeri junni ak fanweer mu teg ko ci loxo sëñ Fallu ni ko ki ñu doon leb mu lebal moo sante lii iskay sëñ Fallu ni ko weexal nga bis bët boo xam ne sa bët dootul xong àdduna ak alaaxira allahu akbar kon loolee daal di yëkkati ab moket bu fa nekkoon daal di ko ni xëpp ni ko neel jalas mooy galas loo bëgg a teewuti dana la fekk si loo dogati dana am loo wax mu ne kon akbar sëñ Modou Bousso Dieng moo créé Kazu Rajab ji ci kanamu sëñ Fall ànd ko moom ba sëñ Fall dem bu wéeru ko muy dox ba léegi soxna ma Fall barakallahu sama nijaay jaajëf macha allah ni nga lu am solo dugg nga nag ci jàmbaar Cheikh Mamadou Moustapha Fallilou góor yàlla Cheikh Mamadou Moustapha Fallilou bëtub sëñ Fallu booba mu weexaloon tax na weexal na junniy bët wallaay na si soxna Awa Gadiaga sama yaay ji maa ngi koy nuyu bu baax na ko yàlla yàggal yàlla na ko yàlla Yàgg fi yàggal waaw loolu dama ànd ak wér ku bëgg sëñ Fallu yàgg fi raw ku bëgg njabootub sëñ Fallu gi waaye koo xam ne man sama idole la moom soxna Awa Gadiaga te ku yor jigéen ju baax ci suñ jamono jii bu dee soxna su baax da nga koy tuddee soxna Awa Gadiaga ak a bëri turandoo ci kër yi soxna Awa Gadiaga ak a bëri turandoo ci kër yi ku ci yor soxna su baax soxna Awa Gadiaga nga koy tuddee boo ko tuddee sax say dëkkandoo tuddee ko soxna Awa Gadiaga wallaay te ab liggéeyam la bu mu def ci kër sëñ Fallou waaye bu mu def ci kër Cheikh Mamadou Moustapha Fallilou soxna Awa Gadiaga di jàmbaar joo xam ne ñun nag mën nañoo wax ci moom ndax jàmbaar ji di kilifa kër gi di sëñ Ahmadou Diongu Baye Diaga man moo ma xamale soxna Awa Gadiaga ndax daf ma fay yónni ay yoon ci këram ba ci màggalu sëñ Modou Bousso Dieng gi ak màggalu yeneen ni xew-xew yu xew këram Baye Diaga daf ma fay yónni mu nekk koo xam ne daf maa ubbil boppam te xajoo ma nag moom soxna Awa Gadiaga daf may dugal ci néegu biiram di wax ak man lu bari mos nañoo toog benn màggalu sëñ Moustapha Fallilou am ko ñëw ca jataay ba di waxtaan soxna si ñu toog ci jataay bi ñu kooku di waxtaan ba mu yàgg soxna si jóg dem néegam daal may woolu daal ne ma waxtaan ba sax mënoon naa toog déglu ko waaye da ca am lu bari loo xam ne kee day waxee ba kanam rek te gannaaw sonn naa man ne naa dugg ci néeg bi dallu daal di may leeralal lu bari ca lam doon wax ci li kooku doon wax loolu ba tey mi ngi ak man ndax dama ko booba dama doon waxtaan ak moom ay kii yu ma ko doon jël loolu ba tey mi ngi ak man ñu ci machine bi mu ne ma sëñ Fallou dafa amoon ay gan yi nag biñ ñëwee mu am lu mu leen waroon a jox te néewu fa ba gan yi war a yewee ko mu jaaxle lool ci waxin ndax doomi sëñ Tuubaa du jaaxle surtout ku toll ni sëñ Fallou waaye comme dig bi jot na te loola nekkagu fi dana nekk muskila nee na mu toog ci Daaru Manaan gii kër sëñ Fallou gii ci Daaru Manaan ci kër sëñ Tuubaa gi nee na bi mu toogee ba timis maasee mu gis oto buy lumière di ñëw fekk sëñ Fallou dafa jóg mel ni kuy doxantu boot loxoy ci ginnaaw di dox soxna Awa Gadiaga nee na bi oto bi lumière ba egsi muy sëñ Modou nee na bi sëñ Modou wàccee mu daal di nuyoog moom ba noppi rek sëñ Fall daal ne ko jaaxle rek nga fi fekk de jaaxle rek nee na sëñ bi sàkku lu mu doon mun na ko sëñ Tuubaa bu amoon ab nawle waaye sëñ Tuubaa dafa amul ab nawle lii la nee na nii la ko sëñ Fall waxee ne ko sëñ Tuubaa dafa amul ab nawle waaye bu amoon ab nawle Cheikh Sidi Baba lay doon lu bokk ci njabootam ñëw sàkku ci man yitte ma war ko koo fajal te néew fi loolu daal def na ma jaaxle lool nee na sëñ Modou daal di koy tàggu dem bi mu ñëwee wax ko soxna Awa Gadiaga soxna si moom it ànd ak sëñ bi ñu dugg def seeni dugg ba indi ñëwee jox sëñ Fall téeméeri junni fekk sëñ Fall dana kon bu jaree lebi nee na mun na ko da am naa ko ma lebal téeméeri junni jox ko fukki junni jaam bi da ko indiloon ak basan nee na basan gi ko jaam bi indiloon mu ne woon da koy am yéene jox fukki junni mu jox ko fukki junni yooyu ba noppi jox ko àddee sëñ Fallou xamal ko nag ne ko weexal nga bët boo xam ne ku ko weexal sa bët dootu xonq ci loolu moo tax ma sukkandiku ne sëñ Modou weexal na bët lu ëpp téeméeri bët ndax ku mos a jaaxle boo ñëwee ci sëñ Modou Bousso Dieng nii nga daan ñëwee ci sëñ Fallou say aajo faju boo ñëwee boo gisee sëñ Modou say aajo faju barke Serigne Touba fii ci réew mi nag ak bitim réew
ki ne la maam Bamba lu xew kër sëñ Modou Bousso Dieng day ñëw bu ko yëgee buñ ko waxee buñ ko waxut ndax nee na man lu ma am sama sang bala Cheikh Moustapha Fallilou bisub màggalu Kazu Rajab lu ko ku ko ci woy may wala bisub màggalu sëñ Modou nee na la koy delloo ndax nee na bis boobu du ci wayaat da ciy terle di ci béglee ndax nee na moom lu mu am sëñ Modou Moustapha Fallilou tax nee na doom yu bëri bu ñuy dem kër maa leen di yóbbu passage la bu ñu doon indi ci Cheikh Moustapha Fallilou ak ay seede yoo xam ne mën nañoo téye émission bi ci moom ba mu jeex te ay du jeex ndax moom it géej la sëñ Modou dafa nekkoon keemaan goo xam ne ci njabootu sëñ Fallou rek jéggi na dayo muy sëñ Moustapha Bassirou di sëñ Fallou moomu sëñ Abdoulaye sëñ Abdou Khadir mboolem doomi sëñ Touba yi sëñ Modou dafa jëflanteeg ñoom ci jëflante goo xam ne lu ci ne li seede bi ñu indi mën nañ koo indi ci moom ndax soxna Awa Gaye Daya moo ñu ko wax te ñun dañoo ñemewuta wax loo xam ne wérut ci ñun waaye ñemewuñoo wax loo xam ne duñu ne la diwa ñu ko wax donte dañ ko dégg danañ mën nañoo wax kañ ko déggee waaye soxna Awa Gaye Daya moom moo ñuy wax ñuy dégg te yaakaar naa lu mu wax ci sëñ Modou wala mu wax ko ci sëñ Fallou lu wér la ndax lu mu fekkee la macha allah lu mu fekkee la ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a indi waaye sama nijaay bu ñu delloo ci sëñ Fallou day dégg naa ne daf daan wax ne suñu baay Thierno moo nu jàngal bañ ne ar maag sama mag ja sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara moo nu yar bañ ne nër moo ñu yee bañ ne jar donte jaar nañ ci sëñ Daam Abdourahmane Lo mu jàngal leen wala ñeneen sax waaye sëñ Fallou moom daana wax loolu ne suñu baay Thierno moo ñu jàngal bañ ne ar mu yar ñu ba ñu ne nër waaye mu yee ñu bañ ne jar sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi bi mu taxawalee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Baara dana leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno di koo xam ne kenn la ci Seexul Xaddim di përëgum day jooram te góor ku ne xam na ne përëgum day jooram lu am doole la ci moom am solo ci moom borom daaru taxawaay ba mu taxawee sama sëriñ maam Thierno mu Cheikh Ahmadou Kara day wax ne borom daaru mooy listixaaru yoonu murit borom daaru leneen la waaye mu taxaw njabootu sëñ Touba gi téye leen nekk ak ñoom fii ci Mbàkke bi sëñ Touba demee ci tukki bi nekk ak ñoom guy nguuraa bala fa xew fa ba mu tuxu Dakar benn doy na ni ma ko sama waajur waxee mu ne benn doy na Dakar ji dafa nekkoon doom yu dijj te saf suukar mag ñi dañu daan jëmb Dakar wala buy di ko def ca faay léegi moo Dakar gi noonu mu mel ci saf suukar ak dijj bu doom bi am dayo moo taxoon ñu tuddee ko benn doy na mooy Dakar benn doy na sëñ Fallou borom daaru nekk fa ak ñoom bala fa xew lépp xew fa waaye borom daaru téye njabootu ku tedd ki boofu leen ba bal tàkkul gannaaw Seexul Xaddim téye yoon wi ba bal tàkkul gannaaw Seexul Xaddim kenn du maam Thierno Ibrahima Faty sëñ Fallou ne jàngal nañ ñu bañ ne ar mu yar ñu bañ ñu ne nër mu yee ñu bañ ne jar te ku Thierno yee dootoo nelaw borom daaru ku mu yar ku mu jàngal dañ nga réer sama nijaay Alsaan waaw borom daaru ku mu jàngal ba nga ni ar mu yar la ba nga ni nër mu yee la sama technicien bi kontaan na de sama nijaay bu tuddee borom daaru rek xol bi fi yeex ñu dañoo bëgg ñun nag moom ñun waa kër borom daaru dañoo bëgg mu yar la ba nga ni jaar danoo sopp borom daaru bilaay xol ba sedd na reena danoo sopp borom daaru day jàmbaar daa neex a wone kenn du moom jëm la joo xam ni dëgg wax na si ni nga ko waxee moo jëkk di listixaaru yoonu murit Seexul Xadim Xadimul Moustapha dafa topp ngir yi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani la jëkk a topp juróom-ñaari at dab ko tabi Seexul Xadim di gën a jamono jilee ngi juróom-ñaari téeméeri at ci biir suuf ak juróom-ñeent Allahu akbar mu topp ko juróom-ñaari at ba ne radiya ani sibtuhoo Jeylaani Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm na mu waaye ngërëm laa doon sàkku ci kër gi ni ko yonent yàlla Muhammad doon sàkkoo ci kër sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ndax ndigalu sunu borom la ittabih millata Ibrahima anifan wa ma kaana min al mushrikin Seexul Xadim jiiri daal di koy gërëm lijaasal ni ko tariqa bi koo ci jokk mu jokk koo ci dog mu dog ku fi sës mun ko Abul Asan nu ma demee ak moom mun ko bi ngay gën a demoon mi ngi juróom-benn téeméer at ci biir suuf ak fukk ak ñeent ilayya xuttama bihi Abul Asan faaxa bi xidmati nabi jadid asan tagg Rasulullah ci la dabe Abul Asan taxaw ci kanamam Abul Asan gërëm ko ñaanal ko Ahmadu dëkkal ci kër gi mun ko taxumaa jóg damay toppe te kuy toppe de ngërëm la tax a jóg ngërëm rek laa fi soxla mun ko business tey làq nga ci ngërëm ci kër gii ngërëm loo nga xam ni fii nga teg sa tànk ci sa tarixa bi kenn mus ko fee teg
kon nag mun ko ci Cheikh nu ma demee ak moom mun ko bi ngay gën a jamono ñeent fukki at la ci biir suuf mu topp ko juróom-ñaari at ba sës ci Cheikh ba ne radiya anni sibtuhu Tijaani Cheikh ma Tijaan Sërif gërëm na ma daal di gees jàkkaarloog boromam ñi ko gaañee ma doon topp jiili gërëm na ma Abul Asan gërëm na ma Cheikh Ahmed Tijaan Sërif gërëm na ma yëkkatu salaatul fatiha jox ma lijaasaal ma ni ma koo ci jokk mu jokk koo ci dog mu dog nu may def mun ko neel dan rasulillahi alayhi salaatu wasalaam te bu ko boolee teg dara nabba ani rabbi ya fi kaw ni nabi wa shiddati lahu fala mu sabsit est-ce que yàlla daal di teg tànkam daal di wax ni nag jaawastu naas wa maa fi aydi naas wala maa wasaltu ila rabbi naas ahtaani nafxu naas wa kafaani dura naas jéggi naa nit ñi ak li ci loxoy nit ñi jëm ci borom nit ñi bi ma àggee jëm ci borom nit ñi mu jox ma njariñu nit ñi fegal ma loolu nit ñi wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal baxri saanaqin bilaa dara suñu borom dimbali na ma daañu ma topp ci géej gi daañu ma topp ci jéeri ji ndax damay borom njariñ loo xam ne du ma lor kenn wallaahi daal di gees maam Mor Anta Sali ni ko gars yi li ñu yoroon mi ngi nii def naa ko def jaar sama baal yoonu murid laa bëgg a taxawal mënuma cee ñàkk loxom di joor jaral na ma gàddaay ba Medinatu Munawwara ñu ngi sëgget yem ci soxna Faat gi sama waaxu ut si leen maam Mor ne ko soxna sii daa am lu mu àndal teen koo bàyyi xel bu gënee jamonoy góor di sa loxom di joor bu gënee jamonoy jigéen nga gàddaay ndeke borom Daaru Muxti allahu akbar ku tedd koo kii Seexul Xadim bu demoon Medinatu Munawwara mu ñàkk ñu bëgg yonent bi mënu du dugg ci bërëb baak génn mukk di ko sori mukk waaye borom daaru téyal na ko ba yàlla dogal fañ toogal ñoom ñaar di waxtaan seen waxtaan woowee fukki fan ak juróom alxemes yor-yoru gàmm ci la borom daaru Muxti gën a jamono ñu ñëw déy ko Maam Mor Anta Sali fekk mu toog ak ku tedd Cheikh Xadim Maam Mor Anta Sali daw dugg ci néeg Seexul Xadim daw wër néeg Maam Mor Anta Sali génn taxawaat ci ëtt bi Seexul Xadim fekk ko fi ñu ko Ahmadou santal yàlla doom ci góor la dafa daal di toog musabbahatal asri bi ngay dégg moom la sëriñ bi toog ni na juróom-ñaar yii laa sangee juróom-ñaari cëri maam Ceerno jëkkante ko seytaan nga xam ni Ceerno lu yàgg-yàgg seytaan du ko song du ko mënal dara kon soxna Faati boo nee maam Ceerno Ibrahim moo njëkk di listaxaanu yoonu murit nga jële ko ci suñu Modou Kara Noreyni moo njëkk di listaxaanu yoonu murit ñaareel ba moo di xasida ak Jaalibatul Maraqib mooy ñaareel bi te bañ ko foree ci ndox mi biñ ko indilee kiñ ko indil da ko mot ba ci maam Ceerno tëy ko ci loxom li maa njëkk di listixaar ñaareel gaa ngi nii ñaari listixaar yi daje te lépp Sëriñ Tuubaa kon soxna maam Faati baarakallah sama nijaay jërëjëf nijaay am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yooyu entre parenthèse la woon rek ndax mu ne suta waxtaanee ku toll ni Serigne Fallou te duggoo ci borom daaru ndax borom daaru mooy lépp yoonu murit borom daaru tamit day seen waajur di seen lépp te moom ci biir kër Cheikhul Khadim dafay taxawe woon jëmmi taalibe doonte waajur la woon ci ñoom waaye dafay taxawee jëmmi taalibe ndax bi ku tedd ki làqoo suñuy bët moom borom daaru moo njëkk lijjanti yoonu murit def ko wala dégg te bal tàkkut lijjanti ko ba ne sëñ Modou Moustapha mooy toog xalifa ne sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou jébbalul ci sa mag yi ndax rakk day topp mag ñun luñ am topp suñ mag ja moo ñu ko may bu seen mag ji melul ni suñ mag ja tamit gën bàyyi keneen ku dul moom waaw seen bàyyi gën bàyyi ku dul sunu mag waaw nga xam ne kon borom daaru moo joxoñ sëñ Fallou mu ñëw ci Cheikh Modou Moustapha ndax ku tedd ki bi mu làqoo ba ji yoonu murit doyoon na waar doy waar goo xam ne ku nekk defoon nañ ne yow yaay toog waaw waaye mu ne gees maam Cheikh Fall ne ko yow yaa daan waneew yoon waneeti lew yoon maam Cheikh Fall jiitu ñëw jox sëñ Modou Moustapha boppam kon murit sëñ Touba yépp ak seex yi dañoo war a topp ci maam Cheikh Fall ñëw jox Cheikh Modou Moustapha seen bopp allahu akbar waaye ki nga xam ne moom mooy sëñ Fallou borom daal joxoñ ko mu ñëw topp magam ji mboolem ku bokk ak sëñ Modou Moustapha Cheikhul Khadim def ni sëñ Fallou topp ci ginnaaw sëñ Modou Moustapha grâce ak borom daaru Muxti kon borom daaru taxawaayam ci yoonu murit dee su mënta tudd génn kër te tuddoo Ceerno looloo waral ñu indi loolu waaye jàmbaar ji nga xam ne moom mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara Fadilu nga xam ne wutu na Cheikh Mamadou Fadal ci biir wutaayu Cheikh Mamadou Fadal boobu moom it ba muy laata wutu Cheikh Mamadou Fadal magam ji fi nekkoon di sëñ Modou Moustapha Fallilou topp na ko nekk ci ginnaawam liggéeyal ko ànd ak moom liggéey bu sëñ Fallou bi waaye njabootu Serigne Touba ji ñim jamonoon teel ñëpp topp na leen
liggéey leen sax moom Alaaji Baara ba nga xam ne boo mosoon a ñëw ci kër doomi sëñ Tuubaa yi mu nekkoon ci ñoom daan leen topp boo xamul ne kii Mbàkke la sant wala doomi sëñ Fall da ngay defe ne ci taalibe yi la bokk ndax kenn ku ne ci ñoom jëflante na ak yow jëflante boo xam ne diggante doom ak waajuram la waaye diggante taalibe ak sëriñam la doon jëflante ba ci ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadir bi ko sëriñ bi boole ak moom ngir mu taxawu ko rek yoonu Màkka doyoon na sëkk ci jëf joo xam ne Alaaji Baara jëf na ko ci loo xam ne lu am solo la waaye kenn dootu ko fàtte muy noonu mu jëflanteeg sëñ Abdou Khadir ci yóbbu ko penku ga nga xam ne moom jéemuta def dara da doon toppatoo sëñ Abdou Khadir rek ba sëñ Abdou Khadir def ay farataam noonu la Alaaji Baara demee Màkka ay yoon moom Alaaji Baara ñuy ñaan suñu borom fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di siyaare mboolem njabootam gi soxna maa xadeek sëñ Fallou sama xarit sëñ Galas sëñ Alaaji Mbàkke sëñ Cheikh Ndindi ak mboolem njabootuk Alaaji Baara ni jaal saan kon xam naa dafa mel ni sëñ Babacar mi ngi demandé kàddu waaw ñu jox ko ba mu desuwaat ci moom waaw ba tey ndax damaa bëggoon boo duggee ci sëñ Alaaji Baara rek moom mu dugg si waaye moom mën naa dugg si bu ko defee yow nga dugg si waaw man de si sëñ Fallou laay wax ak mbaaxam sëñ Fallou dafa defar Omar Bongo yoo xam ni Omar Bongo daf koo wax murid yi dégg sa Gabon waaw ñu bari nag xamuñu ko waaye man xam naa ko ndax bi may dem Gabon bi may dugg Gabon 1981 la booba da ngay dem si dëkk bu mag doo fa gis ku ndeyam ak baayam nekk gabonais mu nekk jurit waaw jamono yooyu jurit tumuranke na fa lool dégg nga da ngay dem dëkk bu mag jenn jàkka joo xam ne ab néeg ngay doon aw saya fa nekk te dëkk Cameroun ba Nigéria ñoo ko fa def benn néeg ngay doon rek ñu def ko jàkka waaw boo masaana wax ak gabone yi ba tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañu naan kooku mooy kan lu mu doon dégg nga kooku mooy kan dëkk bu ñuy wax biitam ak dëkk bu ñuy wax oyom dégg nga ba si njoge sax ay bifu nag waaw ay kuraamu toog dëkk yooyu yëpp dégg nga kon xam naa nga ma fay wax te man li may fay wax dama koo dund dégg nga am na si lu ma si fekk am na si lu ma woo xam ne ña ko fekkee carrément ñoo ma ko wax waaw ndax dañoo nekk ci yow daayira bi nekkoon Garaas 1981 booba Alaaji Medoune Gueye moo nekkoon président ba ak Alaaji Ma Jong Dëbës Ngom ñoo ñëpp mag ñoo ñëpp wàcc nañu liggéey yal na ngeen yàlla doogi xéewal liggéey nañu liggéey bu mag sëñ Touba waaw Alaaji Medoune Gueye mi ki na am daan woy léegi ba ñuy nekkee sa daayira ba Garaas booba sëñ Abdoulaat moo fi nekk bu dimanche bu ñu dajalee ba def daayira ba dajale xam nga ñi nga xam ne dañuy def dajale di pour indi sëñ Touba muy bàyyiwaat daayira boobu mooy kees gu mag gi ñi nga xam ne dañuy def gaara daayira Daaru Musti ci biir màggaru Daaru Musti ñi nga xam ne dañuy dajale màggaru Daaru Xuddoos ñi nga xam ne dañuy dajale Kazu Rajab ñoom ñëpp am rek boo ñëwee di ziare da ngay joxe addiyee sëñ Touba dem si Daaru Xuddoos joxe fa dem fa nga man daal nga joxe fa waaw léegi ñoom ñëpp yowoon ay kees amoon benn commerçant bu nekkoon sa marché bu mag ba daan dem Chine di indi ay conteneur booba ki jëri conteneur jafe na booba bagage chinois yi kenn du ko gis sa jamono yooyu nekk fa di indi bagage yu bari dégg nga jamono jey ko xaalis bi murit yi daan dajale di ko indi Touba metti ko lool mu daal di gis benn généralu police ni ko murit yi dimanche bu nekk fii la ñuy dajale si Rarara di dajale devise bi di ko yónni Touba devise bu ñuy wax devise jamono yooyu xaalisu Gabon ak bu Sénégal benn la mais am na ay insignes yu leen wutale
dégg nga parce que ñoom CFA la yow comme ñun. mais nag photo yi wute nañ tuuti. dégg nga jamono yi da ngay gis xaalisu Gabon ñu def fi benn gaa bu Cameroun ñu def ci Ka turu capital ba quoi. bu Dakar ñu def ci. ñu def ci Ka bu Abidjan ñu def ci A. dégg nga noonu CFA bi demee woon. léegi nag devise boobu dañ ko daan France moo ñu ko daan abal ba tey sax. waaye na mu demee woon ak léegi gën naa wàññeeku. léegi ba ko kee waxee général bi. c'est dimanche la ñu toog di daayira bay jeexal dajale kees yi ñiy dajale daayira sëñ Fallou daayira Daaru Musti daayira Daaru Xudoos ak sëñ bu mag bi. ñu kii di wàññi xaalis bi ni général bi daal di ñëw. ni ñu bonsoir ñu ne ko bonsoir mon général xam nañ ko nag. ba mu ñëwee ñu wutal ko bang mu toog dégg nga après di xool. di xool bi ñiy dajale xaalis bi di xool mu yënga bopp bi ni ñu ne ko ñu wutal ko boisson mu ni non baax na je m'en vais ñu ne ko c'est quoi mu ni non on m'a dit que chaque dimanche c'est là que vous restez fii ngeen di nekk di dajale devise bi di yóbbu Touba léegi nag man dox naa ba gis ko comme gis naa am naa preuve doy na ñu ne ko tooga ñu expliqué mu ni déedéet doy na dégg nga déedéet doy na booba sëñ Moustapha Lo bu sëñ Daam Abdourahmane Lo moo fa nekkoon ngi islamique nekk fa sëtu sëñ Touba nekk fa sëtu doomu sëñ Daam Abdourahmane Lo dégg nga moo fa nekkoon si kilifa gu mag gu ñëpp di topp bi ñëpp ni nañ woo bayrat sëñ Daam Abdourahmane Lo moom yàlla na ko yàlla doo xéwal fa mu ne moo jóg taxaw ni bu kenn woo bayrat daal di wax benn xasaayit bu sëñ Touba bind ni fukki taalibey murit fu ñu nekk te dëggal ma fukkal benn leen fa ñeenti taalibe murit fu ñu nekk te dëggal ma juróomee leen fa ñaari taalibe murit fu ñu nekk te dëggal ma ñetteel leen fa te wóor na ma ne ñun dañoo dëggal kon sëñ Touba mu ngi suñu biir dëgg nga bu kenn woo sëñ Abdoulaye gii mën nañ koo lijjanti dëgg nga sëñ Touba dinañu àtte ak ñii dëgg nga nekk waaje sa guddi ga jox na Bongo président Bongo rapport ba président Bongo daal di altine mu woote ni talaata dimanche woon mu ne talaata soxla naa leen sama bureau yéen murid yi booba nag man demuma woon dégg ndax bokkuma woon si kilifa ya dégg léegi kilifa ya demoon bañ demee Bongo recevoir leen ni yéen murid yi ngeen nekk si dëkk bi xam naa ko yéenay dajale devise bi xaalisu dëkk bi di ko yónnee Sénégal xanaa xamu leen xaalis bi du pour Sénégal pour Gabon la deuxième fois Gabonais yi ngeen di jël di ngeen di def murit dégg nga di ngeen di convaincre ñuy nekk murit di tuub di nekk murit dëgg la man jurit la mais am na loo xam ni bu ne demee du baax léegi nag xaalis bi ngeen di yóbbu Gabon laa bëgg ngeen wax ma explication kaa leen fii wax leen ma explication léegi dégg nga sëñ Moustapha Lo daal di jóg taxaw daal di présenté wu daal di wax sëñ Touba na mu demee woon ak tubaab yi ba tubaab yi indi ko Gabon béréb yi mu nekkoon si Gabon dégg nga wax ba jeexal wax boobu ni sëñ Touba bi mu fi jógee sëñ Modou Moustapha moo fa nekk mooy taawam moo yëkkati fondement jumaa ji taxawu yoon bi ba yoon wi taxaw dégg nga ba mu fa jógee sëñ Fallou moo fa nekk bi mu waxee sëñ Fallou Bongo daa jóg taxaw dafa jóg taxaw ni ko répète-moi cette nom-là waxal ma tout boobu encore mu ni ko sëñ Fallou Mbacke mu ni ko walla doy na kooku daa am fu ma aw ak moom spécial dégg nga sëñ Fallou 1966 booba président Léon Mba moo nekk Gabon
moo nekk président Gabon man ma nekk vice président am topp si moom daf maa yebal Ndakaaru 1967 ma ñëw Ndakaaru mu yebal ma Senghor recevoir ma Senghor bëggoon ma lool def ma xare rakkam la mu def ma rakk joo xam ni bëgg ma lool ba ma recevoir dara ma guddi mu woo ma ñëw mu indi ma Touba ci guddi gi indi ma Sëñ Fallou ni ko kii day daa nekk sama rakk ju baax ma bëggoon nag nga ñaanal ko te moo topp si ka nekk si réew ma 67 la woon Sëñ Fallou daal di koy xool ni ko waaw daal di koy ñaanal ni ko demal rek balaa yàgg da nga jiite réew ma balaa yàgg bu soobee yàgg demal rek topp si ginnaawam balaa yàgg da nga jiite réew mi 68 président ba réewam ba daal di wàcc liggéey Bongo toog maintenant 68 ma toog kon Sëñ Fallou moomu ngeen di wax si ñi ma ñaanal si nga bokk dégg nga dinaa ko jox addiye bu baax kii nag boole leen ak man xam naa ko xam naa ngi tax mu def nii léegi dinaa ko lijjante ak moom daal di ibituwaaram génn enveloppe bu 10 à 10 daal di jox daayira bi daal di woo doon ja Ari Bongo ni ko mu ni ko demal indi sa participation sa addiye Ari Bongo daal di indi enveloppe ñu jox waa daayira bi léegi waa ji ñu boole woon tukkóor ba waa ji ñu boole woon général ba waaye Sénégal ba ñu boole woon ak moom daa toog liggéey ba wàcc jóge marché ñëw ñu tegal ko añ 1 heure bañ ko tegalee añ 1 heure muy waaj a am gendarmerie ñëw wóor ko jël ko daal di koy yeew indi Sénégal Sëñ Tuubaa kenn mënul xeex ak moom kenn du xeex ak moom Allahu akbar waaw kenn du xeex ak moom wallaay sëñ Baba waaw nga génn macha allah jërëjëf jërëjëfati Sëñ Fallou yal na ko yàlla dooli xéewal te defal ko njabootam gépp te defal ko taal bi yëpp ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam waaw biñ ko yeewee indi Sénégal. waaw après léegi nag suite bi. bon suite bi nag wax dëgg yàlla lijjantiwuma ko wax dëgg yàlla xawma si dara ndax man sa àll ba laa daan nekk Gabon dëkk boobu ñuy wax Njole def naa fa 15 ans waaye nag lu masaana xew yi ba wi ma ñëw màggal bu masaana xew damay ñëw màggal ka ba sëñ Bongo di jox sëñ Mourtala autorisation pour ñuy def semaine Cheikh Ahmadou Bamba maa nga woon Ribéry dégg nga fekk naa ko màggal gañ fa njëkk a def Ribéry fekk naa ko Tabaski bu masaan jot Njole dëkk la woon boo xam ne dëkku aada la bari woon ay muy jurit man ba ma fa nekk muy jamono yooyu te man alawu Sëñ Tuubaa la lu xew sa daayira ba ma dagg billet daal di dem Ribéry macha allah waaw jërëjëf am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax am naa ne sama nijaay da ngay dugg ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Fallilou rek daal di cay jaare defaale tàggoo ndax nag waxtu wi moom xocc na nag dëgg la waaw li ñu may ci wax daa mel ni sax boo ñaanañ tey kay moom ndax jeexoon na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu Cheikh Ahmadou Fadel day jàmbaar joo xam ni yoonu murit mënu ko fàtte donte li mu toog ci xilaaf ak Seyxul Xadim gi bariwut te it aw turandoom moo ko ñaanal fanweeri weer la fi toog mu di 2 at ak juróom-benn weer waaye mu jëmm joo xam ne ku làq ngërëm yu bari la benn bés Cheikh Abdoulaye daf ko woo Mouhamadou Lamine mun ko Mbàkke mun ko damaa bëgg nga yóbbul ma sa waajur wu tedd wi màkk gis nga boo ma ko yóbbulee nii nga ko jëli sama loxo tegaat ko sama loxo dinaa la defal lu àdduna yëpp daañu ci teg seen bët te doo dem mukk ma des sëriñ Bara nee na bi ñuy wër Kaaba gi sëriñ Abdou Khadir rëcc na ma fa rëcc goo xam ni te sëriñ Abdou Khadir ku nekk xamal na ni kartanam yaram dafa woyofoon donte am na résistance dafa woyofoon te dafa njaxla mu jàpp ni des na ci biir nit ñi mu daal di daw
gaawantu moom sëñ Mouhamadou Lamine Bara percé mbooloo mi génn ci kanam fekk sëñ Abdou Khadir liggéeyatu moom ba taxaw di ko nekk moom mi wër sëñ Abdou Khadir moom la sëñ Abdou Khadir di nekk mu tudd yàlla ca kaw santaat yàlla ni ko man de jëmm ji bi mu ne passé ci samay loxo sëñ Abdou Lahad rek la sama xel ci ka dem ndax moo ma noonu yóbbul ma ko indil ma ko ba teg samay loxo boo ko defee di nga xam ni liggéey sëñ Tuubaa rek a mat a def dëgg la kon Cheikh Ahmadou Lamine Bara seq na loolu ak Cheikh Abdou Lahad bi mu demee ba ñëw ni ko lan ma comme ma yóbbu la woon indi naa ko mu ko Mouhamadou Lamine maa mun ko gërëm naa la sant naa la waaye di nga xam ne def nga lu mat a def waaye doo wàcc mukk man ma des ñu daal di ñaanalante Serigne Saliou Mbacke daal di koy jël dawal na Serigne Saliou juróom-ñaari at moom Cheikh Ahmadou Lamine dawal na Serigne Saliou juróom-ñaari at kera ba mu demee ba Serigne Saliou war ko yeewi dafa yëgtu Sëñ Fallu ni ko Sëñ Fallu kat dawalal naa ko Sëñ Saliou kat dawalal naa ko juróom-ñaari at nee na daf ma yeewi Sëñ Saliou ni ko boo demee bul tànnal sa bopp na la tànnal mun ko baax na mu di ko tàllalaati loxoom ni ko kon da xam naa nga tànnal nu rek ndax noonu day moom danoo xamul lu ñuy tànn suñu bopp mun ko yàlla na nga toog jataay Sëñ Tuubaa ndeke bu Sëñ Saliou ne wiis rek Sëñ Bara moo ci toog xoolal lii kon Cheikh Ahmadou Lamine Bara ni nga ko waxee ci yoonu Màkka dem na fanweeri yoon Màkka li mu bëggoon mooy la may gis Màkkatal Mukarrama mu feeñal ko ci dëkku Sëñ Tuubaa bi te bu guddoon fan wallaahi bu fi defoon fukki at da nga gis Tuubaa mel noo xam ni ndax dafa xam jamono ba noppi da koo dund kon dañuy def foofu kii rek tàggoo ndax def na fanweeri weer aw turandoom ko ñaanal doomi turandoom ñëw def juróom-ñaari at juróom-ñaari fan juróom-ñaari weer juróom-ñaari saa mu di Cheikh Sidi Muxtaar nekkoon nit juróom-ñaareelu xalifa Seexul Xadiim nekkoon nit juróom-ñaareelu xalifa Sëriñ Bara Sëriñ Sidi Muxtaar moom ay mbiram dafa yéeme ba noppi def juróom-ñaari milliards Masaalikul Jinaan ay juróom-ñaaram mëni su koo lim kéemaan la mbiri sunu borom loolu noonu la ko dajalee ci moom kon xam naa ni dañuy wàcc foofu sunu kàddu di jaajëfal sëñ Babacar Mbaye ci lim nu indil ci biir réew mi ak lim nu indil ci bitim réew lim nu indil ci Cheikh Ahmadou Fadal noo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di siyaar sama daayira bi nga xam ni jóge nañu ba Mauritanie Garak ak ñi jógee fii ci Sénégal Kajoor ñi jógee Gambie nu war a teew ci kanamu sëñ Abo bu subaa jàmm ñi nga xam ne ñoo jógee Mauritanie sëriñ Aliou Ndiaye teel naa ñëw moom mi ngi fi xam naa li mu war fee def fukki fan kon sëriñ Daaru Saynabu mi nga xam ni moo jiite ñi nga xam ne ñoo ne fii ci Sénégal ak ñi ñu ko seqal ñëpp soxna Fatim Fall bëgg Fall ak baayam soxna Day Maguette Fall yaayu kër gi sëriñ Maam Góor Ndiaye mi nga xam ne mooy président bi sëriñ Maam Moor Thion mi nga xam ni mooy saytu kaamil bi sëriñ Cheikh Daaru sëriñ Cheikh Diouf alxuraan mi nga xam ne mooy kaamil sëriñ Fallu bi ñu koy defal semaine bu ne moo koy jiite sëriñ Moustapha Seck mi nga xam ne mooy jiite xaside yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jaajëfal te di leen dalal bu baax a baax ci dëkk bu tedd bi ci siyaar suba bi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatoo jaageen jëf BD TV jërëjëf Baye Alassane kàddu yi am na solo fi nga wàccee ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Fadilou yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem bu fi yàggoon tuuti rek daanaka ni Màkka mel ak Madinatu Munawara te sëñ Tuubaa bëggee dëkkam bi mel ko incha allah dina ko mel waaye ñu ñaanal sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim suñ borom guddal fanam wéral ko ndax yàggam am na fi njariñ lool dama teewlu du olofal ba na ko Cheikh Ahmadou Kara indee waaye way na ci sëñ Muntaxa ak bi Cheikh Sidi Mokhtar demee seen diggante way na ci loo xam ne indi taarixal na leen ñoom ñëpp waaye indi na sëriñ Sidi Mokhtar ak dim jëflanteeg moom indi sëriñ Muntaxa mi nga xam ne nag dana woon ku tedd ki loo may defal nag moo ko defal ci ayu sëñ Muntaxa diggante Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Seydina Ousmane Mbacké Noreyni waxtu wi jeex na duñ ci mën a ñëw waaye kóllëre gu doxoon seen diggante ak lu ñu daan jëflantee te mu rafet waaye diggante ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak kii nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara Fadilou ndax man kenn nettali ma maa ko fekkee màggal daaru googu boobu Serigne Saliou moo nekk xalifa yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem booba Serigne Moustapha Bassirou mi ngi fi yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem bi ñu toogee ci ngoon gi man damaa ñëwoon ci saal bi soxla woon sëñ bi Cheikh Ahmadou Kara maa ngi ko fekk ci kaw muy yees lu war a delluwaat sawu
ma toog ci saal bi ci suuf maara yu bari nag ñu sant Mbàkke ñu ngi woon ci saal bi dama koy tënk rek ndax waxtu wi jot na bi sëñ Alaaji Baara ñëwee boobu moo nekk xalifa sëñ Fallou bi mu dugg see ci saal bi mi ngi ma fekk ci saal bi ma toog mboolem ku sant Mbàkke ku newoon ci saal bi jóg nga fa nga toogoon ñoo jox Alaaji Baara sa loxo su jootal ko delluwaat fa nga toogoon toogandoog moom ci kaw waaye bi Cheikh Ahmadou Kara di jug Cheikh Mamadou Lamine Bara Fadilou sëñ bi kàlla gi nii la ko defoon ci bopp bi waaye sëñ bi da koo dindi ne ko fiit ci ndigg li moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñëw bay jub Alaaji Baara sukk ñaari bëti oo moom raam ba ci kanamu Alaaji Baara mu jox ko ñaari loxo sujjóot moom Cheikh Ahmadou Kara ci saalam mboolem ku newoon ci kaw da nga wàcc béppee ku toog ci suuf wallaay maa ko fekkee kenn nettali mu ko bi sëriñ bi saafanteeg moom am na lu Alaaji Baara jokkalanteeg moom ci ay kàddu dafa am loo xam ne du waxtaanu télé waaye des na ko mën a junj rek bi mu demee bi sëriñ bi saafanteeg moom Alaaji Baara dana ko yónnee woon naa fi ci suba sama njaboot waaye damaa toog mënumaa toog ñëw rek ka ma doy moo tax ma ñëwal sama bopp ñu saafante Alaaji Baara yeweeku sëñ bi daal di jóg ñëpp jóg sëñ bi ne gunge leen ko bi ñu génnee avant ñuy génne ci biir carré bi ñu génnee ci salle bi ba jaar ci carré bi di génne ci bunt bi avant ñuy génne Cheikh Ahmadou Kara dévié na man ma bokk ma wàññeeku topp ci gannaaw Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak bëgg Thierno ak Ousmane Diallo ñun ñett ñoo topp Cheikh Ahmadou Kara ci foofu sax daje na ak soxna Mbène ñoom ba saafanteeg ñoom ay leeram dellusiwaat ci salle bi am na ñu mu fekk ci salle bi wax na leen ay kàddu xam leen ne leen sëñ Alaaji Baara 6e xalifa ku tedd ki mu war a doon la may yëgal si te booba sëñ Moustapha Bassirou woon fi te booba sëriñ Saali woon fi ñu dox ab diir sëñ Moustapha Bassirou làq ko suñuy bët ñu dox ab diir sëñ Saali làq ko suñuy bët Cheikh Mamadou Lamine Baara toog xalifa Cheikh ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy lam ne woon 6e xalifa ku tedd ki la may yëgal si keemaan yu dox seen diggante ñoom ñaar moo waraloon Cheikh Ahmadou Kara bi sëñ Alaaji Baara toogee xalifa Cheikh Ahmadou Kara siyaase ko siyaar bu rëy ba nga xam ne moom la ko siyaase fii ci Touba am na benn taal bi sëñ Alaaji Baara boo xam ne ci seex yi sëñ Alaaji Baara seexal la bokk nee na ma parfum yooyee ku Cheikh Ahmadou Kara andi woon bi ñu koy fat dafa am boo xam ne dafa meloon ni lu xaw a kii daajeeku nee na ma jël ci benn def ci sama poos ngir barkeeloo ko nee na bi mu ñëwee ci Alaaji Baara teg ko bi ñu koy fat la ko Alaaji bi yëkkati ñaar jox ko mu barkeeloo ko mu ne ma xotte yaa ngi man ba tey jii kon entre parenthèse bu ñu doon def la ci diggante Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni noonu la ci def ak xilaafay Serigne Touba yépp ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm damay jox sama nijaay mu tàggoo bu ko defee ñu waajal yëkkati jataay bi ndax waxtu wi jeex na tàkk. yal na ko yàgga doogi xéewal amiin benn yoon nga ñu mas a gisee si àdduna booba en 2003 la fekk mu nekkoon bésu laylatul xadar ma dem këram doon ko ziyaare ko ba pare ni ko daa am sama benn sëriñ bu nekkoon Gabon bu ma xamoon bu ma tax ñibbisi na waaye xooma këram déet dama ne ko am na sa jenn doom ju ma nekkandoo Gabon mu ngi tudd sëñ Abdou Karim Mbacké mu ni ma mu ngi fii Ndaamaatu ma ne ko mu ni ma ñibbisi na mu ngi fii Ndaamaatu si hôpitalu Ndaamaatu bi xam nga sëñ Touba ñaari sëñ Abdou Karim nga am sëñ Abdou Karim mu alkawi mooy bu mag ba kooku moroom sëñ Modou bu Sadianga ak sëñ Abdou Karim mii léegi sëñ Abdou Karim mooma nag Makara des kii juddu ginnaaw am ñu duppee ko dégg nga ñoo nekk doon Gabon mu nekk Rastaouille daf ma daan gane si lu bëree bëri sa Gabon léegi nag ma daal di jël oto dem hôpital ba laaj ñu ni ma këram a ngi si ginnaaw ma dem fekk ko fa ma wax mu ni ma bi sëñ Modou bu so yàqoo nga ko sëñ Baara woo mu ñibbisi dégg nga waaye sëñ Baara kenn la loo wax si moom rek moom ni mu taxawoon Touba kenn mënu ko wax yal na ko yàlla doogi xéewal te defal ko mboolem jiwt si barke Nabi Moustapha maa ngi gërëm it sama jenn baay di ko ñaanal fan wu gudd Baye Gaye Baye Ablaye Gaye mu ngi dëkk fii Paaren Daaru Minam mooy baayu Aïda Gaye ministre député moom taalibe la boo xam ne sëñ Fallou ko seexal sëñ Fallou ko defal lépp maa ngi koy màggal Baye Ablaye Gaye yal na ko yàlla doogi fan yu bari ak soxnaam ak waa këram
defal ko mbërëm jut si barke Nabi Moustapha ngeen baal ma àq nag ci waxtaan bi jërëjëf sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax kàddu am na solo jaajëfal sama nijaay Alsaan bis boobu ma nettali ci Cheikh Mamadou Lamine Bara ba mu ñëwee Cheikh Ahmadou Kara keroog man maa yoroon uppukaay bi ñu wàññee ko di upp Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni bu ko defee ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan suñu borom may ñu fekkee bis bi ñu jublu di Kazu Rajab ak bis bi nga xam ne moom la ñuy ñaanal di fàttaliku Cheikh Mamadou Lamine Bara Fadilu di sant ñëpp di leen gërëm li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li waaye li xaj ci cin li suur na góor ñi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñëpp ñu ngi leen di siyaare di leen bégee mboolem ñi nga xam ne dañuy màggal si yal na leen yàlla indil ci jàmm te delloo leen ci jàmm ci barke Seexul Xaddim way dawlu yi yal na leen yàlla yërëm ñi ci hôpital yi tamit yal na suñu borom yëkkati leen fëgg seen bopp ñi ci kaso yi tamit yal na yàlla def woyofal leen bañ delluwaat ci seen njaboot ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul mu nekkoon soxna Maam Faatili Kara ci kàddu gi feggoo sama nijaay Alsaan Ndoy ak Serigne Babacar Mbaye Gabon ak jàkkaarloo ci xarala gi ak Serigne Bara Sarr di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul